noonu la magu dëkk bi waxtaanee ak doomu Siré jooju nga xam ne mooy Laay fexe ba wëlbati xelu xale bi maanaam convaincre ko ki nga xam ne mooy Laay bëgg-bëggam yépp mooy mu takk doomu magu dëkk bi nga xam ne mooy Awa mu ndaw noonu nag la ko magu dëkk bi daldi convaincre waxtaan ak moom xamal ko ne ko mën naa laa may sama doom Awa mu ndaw waaye ci ñaari sart bu ca njëkk mooy nga waxtaan ak sa yaay ba mu nangu kër gi nga xam ne moom ngeen jaay ma ko ci ñaari million yooyu dana la mënal lu bari te itam benn million bi di nga ci mën a tukki beneen sart bi nag mooy nga tukki soo tukkee di nga ci mën a liggéey ba dajale am loo xam ne soo ñëwee di nga mën a am li sa baay amoon wax jooju nag Laay dégg na ko te jëfee na ko ba tax na bi jotaay boobu jeexee Laay dafa wéyal aw yoonam ba agsi seen kër ba mu ñëwee daldi waxtaan ak yaayam. ba mu agsee yaay ji ne ko Laay ana fan nga nekkoon yónni naa sarak yi ngir ñu wër la ndax dama laa soxla woon ndax dafa am lu nga doon defar di ko séddale bàyyi woon la sa wàll ngir nga xewlu waaye dama laa laajte ba sonn gisuma la ma yónni seex yi sa ñaari rakk yi ngir ñu wër la dem nañu ci sunu kër dëkkandoo yi ñu ne nekkoo fa ana fan nga demoon ak itam booy dem ndax dooma tàggu. Laay daldi sëgg ne ko yaay maa ngi jéggalu dafa amoon yitte yu far yu ma doxi ji woon ca pénc ma. yaay ji ne ko pénc ma ni mu soree fa nga demoon mu ne ko fa laa demoon dafa amoon benn yére bu ma gisoon mu rafet lool ma amoon yéene xool ko xam lu muy jar ngir su ma ko amee mu mën koo jënd loolu rekk laa demoon xooli ji. yaay ji daldi sëgg ne ko bi nga ko xoolee mbaa cherul lu muy jar. Laay ne ko yaay jaru ko bu ma la sonal yére bu ma demee àgg damaa fekk ñu jaay ko keneen moo ko mujj jënd baax na beneen yoon yi dinaa xool beneen yére bu ma bëgg ma wax la ko. noonu yaay ja ne ko man day sama doom bu doon sama sago lu ngeen bëgg rek ngeen am ko ndax seen bàyyi loolu la bëggoon bëggul woon ngeen am soxla te du faju bëggul woon itam ngeen tumuraanke bëggul woon ngeen ñee kenn waaye nag àdduna moo demee nii. Laay daldi na ko yaay dalalal sa xel comprendre naa bu baax situation bi te itam xam naa bu baax sa yéene ci ñun bu doon sa sago lu ñu bëgg rek ñu am ko waaye gàcca ngalaama jigéen ju mën góor ndax ñeewuñu sunu benn moroom ak lu jamono yi métti teewut li ñuy bëgg lépp yaa nga ñu koy defal ba tax na loolu sax moo tax ma bëggoon waxtaan ak yow. yaay am naa benn xalaat mooy waxoon naa la dama bëgg tukki kon li ma bëggoon nag mooy nga jàppale ma yaay ma dem tukki def ni sama baay defoon yóbbu ay marchandises yu bari ci dëkk yi ñu wër di ko jaay di yëngu ci wàllu jënd ak jaay ndax loolu kat yaakaar naa lu war a barkeel la ci man ndax samay maam loolu lañ doon def sama baay itam loolu doon def ba yàlla may ko teraanga ji mu am kon su ma demee tukki di liggéey sama rakk yi des fi ak yow dina jàppale balaa mat at jàpp ñaari at li ma bëgg yépp dinaa ko am dinaa dajale alal ju bari ba mën a ñibbisi su ma ñibbisee nag incha allah sa naqar dana la woon ginnaaw loolu rek mooy li ma bëgg te bëgg nga jàppale ma ci nag. noonu Siré daal di kontaan ñu ne ko sama doom am naa mbégte lool ci kàddu yi rafet yi nga yëkkati ndax xam man mii bëgg naa lool nga tukki bëgg naa lool nga liggéey li sa baay amoon yépp ak góorgóorlu moo ko may te noppi naa ngir jàppale la ci lépp waaye day lii ñu ci soow mi sama doom
li ñuul ci sow mi xam nga ko bu baax mooy awma benn moyen benn doole ju ma la mën a jàppale ngir waajal la wàccaay wi ngay tukkee ak li ngay jëndee ay marchandises yoo mën a tàmbalee ab liggéey te xam nga ne loolu alal ju takkoo takku la bu doon sax ne dina am ku ma ko mën a lebal ma leb ko soo liggéeyee ba ñëw incha allah nga fay ko wala su fekkee fayoo ko diirub at bi yépp ma jëm a bokk ci natt lu ma faraatu bokk ci natt su ma teggee jëm koo fay te itam nag am somb toll ci 1 million dana jafe lool ndax njort naa ne wàccaay yi 1 million moo koy mat te itam nag su ma doon dajale dina natt li ma sama doole may ragal naa ne natt bi su ma ko teggee du weesu 300,000 wala 400,000 kon xam nga loolu day métti ci man loolu rekk sama doom moo tax ma bëgg nga xaar négandiku ba jamono soppeeku bu jamono soppeekoo ñu wut pexe nag bu ñu mën a def ngir ma mën laa waajal nga tukk noona laay daal di ree daal di muuñ yaay ji ne ko looy ree sama doom mu ne ko yaay dangaa baax rek waaye ak ñoo am solution am nañu solution bu mag sax te gën a gaaw ndax nag yaay wax dëgg yàlla boobu ba léegi bëgguma ci woon a wax ak yow mais li nga xam ne moom la magu dëkk bi di diw sama papa diw lim la doon wax dëgg la noona yaay ji ne ko ci lan mu ne ko ñu jaay kër gi sira ne ko mukk ci àdduna ay sama doom noo mën a xalaatee xalaat bu ñaaw bi bu ñu jaayee kër gi fan la ñuy dëkk doom ji ne ko yaay kër gi magu dëkk bi sama papa diw fay na ci 2 millions te 2 millions yooyu soo ko nangoo moom wax na ne dina la dugal ci kër ndax ba muy wax ak yow maa ngi lay dégg kër goo xam ne muy kër yi waa dëkk bi di dëkk muy këram gi mu njëkkoon a dëkk dana la jox kër googu nga dem dëkk fa yow ak xale yi bu ko defee 2 millions benn million bi nga waajal ma ci ba dem tukki beneen million bi nga jël ko muy seen dundub at yow ak xale yi loolu xanaa dina mën a nekk ba waxee loolu nag yaay ji daal dina tekk daal ne xel mii de xaw ma ku la ko xalaatal waaye li du sa xalaat ndax man de séentu woon naa wax ji ci beneen gémmiñ ba mu des sa bos waaye yow de bëgg a tukki rek de warta tax nga bëgg jaay kër gi nga xam ne sa bàyyi ko moomoon te yow ak say rakk yéen a ko bokk noonu nag ki nga xam ne mooy laay daal di wax yaay gi ne ko yaay man su ma liggéey jee ba am lépp lu ma am danaa ko bokk ak sama rakk yi nga xam ne ñooy seex yi di Assane ak Ousseynou ndax ñoom ñaar ñëpp samay xarit lañu te déggal nañu ma lu ma wax rek ànd nañ ci soxna si daal ni toll na la noonu laay ne ko waaw mu ne ko baax na danaa waxtaan ak Assane ak Ousseynou danaa leen laaj seen xalaat ci mbir mi ba xam ñoom ana lan moo ci seen xalaat ak itam ndax dem dëkk beneen kër goo xam ne ci këri cosaan yii la ndax loolu dana leen arrangé maanaam danañu ko nangu waaw wala dit loolu dinaa ko def kon léegi may ma man dinaa waxtaan ak ñoom bu ñu d'accordee nag su boobaa ma door laa tontu waaye nag beneen mbir mi nga xam ne moom ma ci xaw a tiis lool te métti ba ci lool te loolu moo gën a tax sax nanguwumaa jaay kër gi mooy ki ñu ko bëgg a jaay muy sama papa muy sa papa diw di magu dëkk bi kooku de wax dëgg yàlla kër gi nga xam ne mooy kër Demba sa baay bëggoon naa mu mujj ci loxo yi ku nekk ba mu des kooku ndax kooku moom daf ñoo bëgg a jaay doole loolu rekk ma ci jaaxal noonu laay daal di koy tontu ne ko yaay bàyyi diw mii magu dëkk bi moo ne de danga koo mere rek waaye yaakaar naa ne nit ku baax la bu doon benn fan jëflante na ko ak sama baay lu baax kon fàtteel li ngay xalaat ci moom te nga jëm a rafetal sa diggante ak moom yaay ja nag daal di xoolaat doom ji ne ko yow mii doomam ji di ragal naa danga koo bëgg ni ngay defandewee sa papa diw sama xel tey na ci lool doomam bu jigéen bi may dégg ne danga ko bëgg daal njort naa ne dëgg la laay daal di ne ko waaw yaay am naa droit bëgg ko ndax góor laa te xam naa ne fii ak benn at jàpp 2 at dinaa toll ci am soxna te it bu ma ca tollee nag bu doon sama sogo kooka lay takk mu nekk sama soxna yaay ji ne ko aram
takk kooku boo ko defee de ma dog ak yow àdduna ak alaxira ndax la tax mooy man sama wàllu bopp du ma nangu di am gorob warkat bëgguma am sëtu warkat te ki nga xam ne mooy diw di magu dëkk bi ab warkat bu mag la te boo takkee doom moom day yàgg waaye dana la war kon nag génnal sa xel ci foofu bu la yàlla dimbalee nga liggéey ba am alal yàlla xam na ne dëkk bi ni ma leen xamee buntu kër boo fëgg bëgg soxna ñu may la ko dëkk bi moom am day na jiital ci lépp waaye nag kër diw moom magu dëkk bi xalaatuma ngay takk doomam noonu nag doom ji daal di mer ne ko waa su fekkee moom laa bëgg nag yaay ji ne ko soo ko bëggee itam nga génn ci sa xel man Sira duma nangu sama doom di sëy ak doomu diw noonu laay daal di xaw a jaaxle ci kàddu googu daal dina ko baax na yaay maa ngi dem yaay ji ne ko foo dem balaa ngay dem ñëwal ñam bi ma la jox nga xéwlu mu ne ko baax na yaay faw ma génn doxantu jël air ndax wax dëgg yàlla kàddu yi nga wax métti na sama xol bi lool yaay ji dem daal di jaaxle nag ci comportement bi doomam laay am laay génn jubalewaat ca kër magu dëkk ba demaat giseek moom daal di ne ko man dey sama baay diw man dey jaaxle naa lool ci sama yaay ndax li nga ma santoon def naa ko waxtaan naa ak moom ba convaincre ko ba mu nangoo jaay kër gi mu ne ko kon kay alhamdulilah te itam yàgg naa bëgg ma dem tukki kon li ñu waxante woon lépp mën naa ne sotti na waaye liy ñuul ci soow mi mooy sama yaay jafe-jafeem du ma tukki jafe-jafeem du ma jaay kër gi jafe-jafeem yow la ma ko dëkk bi ne ko man mu ne ko waaw mu ne ko sama yaay dafa am haine contre yow ndax wax na ne moom bëgg naa jaay kër gi ci 2 millions waaye jafe-jafe bi mooy jaay la ko yow la bëggut bu doon keneen mu jënd ko mu jaay ko kooku waaye bëggulu koo jaay yow beneen bi itam mooy sama yaay bi ma ko xamalee ne ko dama bëgg sa doom mu ne ko ko woon wax loolu mu ne ko waxuma ko loolu waaye moom daf doon dégg rumeur bi sama rakk yi la ko déggee après mu wax ma ko ma doon gàntal waaye damaa xam ne lu dul dëgg du yàgg moo tax ma wax ko dëgg bi rek ne ko bëgg naa ko waaye daf ni ma boo tollee ci am soxna mën ngaa takk ku nekk ba mu des awa mu ndaw doomu diw ba tax na nag may ragal tey jii ma góorgóorlu def sacrifice bi nga xam ne sant nga ma ko ba pare te itam su ma ko defee li ma bëgg duma ko am. Sëriñ Moustapha Sall di boroom xam-xam bu ràññeeku lool ci réew mi ak bitim réew li jëm ci wàllu seet ak li saxaar ñëpp mànkoo nañ ñi amu ci moroom daf lay gis bu baax a baax te li ci gën a neex nag mooy ci njëg yu yomb la koy defee entre 1000 francs ba 3000 francs yow mi am gént gu la jaaxal nga bëgg ku la ko firil ba noppi wax la say sarax ci 1000 francs rek la koy defalee. yow mi rab jàpp wala ngelaw saytaane dugg la wala cat sonal la mbir yooyu yor na ci garab yu baax a baax te efficace lool nag mboolem ñu ko jëfandikoo gis nañu résultat bi. ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone yi 77 146 74 53 77 146 74 53 ak Serigne Moustapha Sall seen aajo yépp day faju ci lu gaaw a gaaw. maanaam ci gàttal damay bañ def effort def ay pexe ba sama yaay nangu laa jaay kër gi te déjà jaay la ko yow xam naa ne problème la ci moom su ma noppee ci loolu itam mu paasal ma dem tukki sonn ci àll bi ba ñëw duma mën a takk sa doom ndax sama yaay su d'accordul yaakaaru ma ne dinaa mën a takk sa doom te moom nee na feek muy dundu lu nangu man ma sëy ak aaw mu ndaw loolu nag laa bëgg yow mii nga xam ne kilifa nga ci man te yow yaay ndey mi léegi nga wax ma ci sa xalaat ak yan pexe lañ mën a def ba sama yaay daal di nangu loolu. noonu magu dëkk bi daal di jël bant bi mu yor dóor ko ci suuf daal di sëgg muuñ daal di reewu ko am ay pexe daal di siggi ne ko sama doom bul jaaxle ci dara gis nga sa baay li gënoon a tax man ak moom ñu ànd mooy daf maa xam ci ay pexe yu rëy man nitu pexe laa bàyyi pexe lañ ma daan woowee ci dëkk bi ndax mbir mu ñëw rek dinaa ci am pexe am ci solution. gis nga lii du dara sa yaay dana jënd kër gi waaye man du ma ko jënd maanaam du man maa koy jox xaalis bi damay fexe alal ji waa dëkk bi dajale ngir ñu jënd kër gi ma jox ko keneen koo xam ne moom mooy jënd kër gi su noppee door maa jox kër gi
nga xam ne sa yaay moom du ma jaay kër gi keneen la koy jaay kooka moom moo may joxaat kër gi man. noonu xale bi daal di siggi xool ko ne ko wax nga dëgg mu ne ko loolu rek day wane ne am naa xalaat am naa solution. beneen bi mooy mbiru sama doom bu jigéen bi bu ci jaaxle sëy bu fekkoon ku jigéen ki la papaam ak yaayam nanguwuñu xëy na sëy ba dana am jafe-jafe ci ku mus a dem kër ku mus a am jëkkër waaye yow ku góor ki même bu say waajur nanguwulee sa yaay nanguwulee itam jàpp naa ne sëy bi dina mën a am ci sunu diine ak sunu aada te sa yaay da ngay fexe ànd ak moom ci bëgg-bëgg wan ko ne ko bëgg nga loolu waaye bis boo xamee ne liggéey nga ba am alal na la wóor ne sa yaay dina accepter lépp loo xam ne bëgg nga ko dana la ko nangul fexeel nga di ko defal teraanga rek teraanga mooy loo xam ne koo ko defal rek tëj nga gémmiñam kon doom nangul lépp xam ne duma la mus a wor sama doom dinaa la ko fi bàyyil te itam la ñu waxante woon dina am noonu nag xale bu góor bii di Laay daal di am rafet njortu delluwaat seen kër ca ndeyam waxtaan ak yaayam ne ko waay yaay dama génnoon xawoon a mer waaye ñibbisiwaat naa ànd ak xel mu dal xam naa ne li nga ma wax mooy dëgg léegi nangu naa nga jaay kër gi waaye bu ko jaay sama papa diw jaay ko keneen xoolal ku la neex ci dëkk bi rek képp ku pare pour jënd ko rek mën nga koo jaay waaye nag waxal ne danga koy jaay ci 2 millions ba tax nit ñi gaaw a indi njëg li ci wanteer ko nit ñi gaaw a indi njëg li ngir 1 million bi nga paasal ma ci mu tukki mbirum soxna soosu di Awa mu ndaw génn naa ci sama xel ba mu set wicc su ma tukki jee ba ñëw dajale alal ju takku dinaa xool beneen buntu kër bu dul buntu kër sama papa diw kon li nga bëgg lépp danaa la ci fekk si te ànd naa ci ak yow noonu yaa jëne ko aw kay sama doom lii rekk laa bëggoon xam nga ne yow yaay sama doom te waajur buy digal doomam jàmmam rek la ko bëggal du ma jël xal bu tàng di ko teg sa loxo mu lay lakk lu ma teg sa loxo rek lu mu tàng-tàng xamal ne dalay génneel safaan ak ay lor waaye man jàmm rek laa la bëggal noonu xale bi daal di xam ne daal kon mag mii di magum dëkk bi xelal na ko xel yu ñaw ci bëgg-bëggam ak ay pexem ba noona nag lañ ci tegee ab diir 2 jàpp 3 fan kay jënd kër ga daal di ñëw ñu waxaaleeg maire bi mu jox ko 2 millions maire bi nag daal di jël xaalis bi daal di koy jox doomam bi nga xam ne mooy Laay 1 million bi ngir waajal ko ci mu dem tukki noonu la waxaale ki koy jaay kër gi mu wutal ko kër cosaan gu mu dëkk noonu la ko kooku daal di joxe kër gu ñu defaroon ba noppi goo xam ne këru cosaan la ñoom ñu daal di tuxu ci kër googu daal di fay dem ki nga xam ne nag mooy soxna soosu nga xam ne mooy Sira daal di ànd ak seex yi tuxu ci kër googu doomam bi nga xam ne moom mooy Laay daal di jël aw yoonam nag ngir daal di tukki ndeysaan fii lay yemale épisode 8 bi ñu jox leen dig dajee épisode 9 bi lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf. Sambalar àll bee li soppi di ko Sambalar